aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki julli mbokki taalibe yi ñoo leen nuyu di leen siyaar di leen balax di sàkku ci yéen ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul suñu koor làqal na ko fa yàqagul ba bis ba mu fulal nu ko te fay nu ko ñoo ngi leen di siyaar fas yéene ñëw rek def ak leeral ci tënk bi nu Seexul Xadiim tënk laylatul xadar ñu bëgg ci def ak leeral maanaam nga def daal loo xam ne dañ ko gën a mën a yaatal maanaam tënk bi mi ngi chaque jour day dajeeg alxames guddi alxames ba sedd ajjuma noonu la laylatul xadar yi tëddewoo ci ñun murid yi ba guddi alxames ba sedd ajjuma loolu tamit mi ngi tënku ci benn panu ban la weer benn pan la am saa bu amee benn panu nangam day nekk ba da ngay xalaat xam lim sàngam moo war nekk laylatul xadar soo ko defee bu fekkee weer wi day benn panu laxdi wolof naa ko dibéer wala dimanche te wolof naa ko dibéer fa tubaab naa ko dimanche boobaa day nekk lakkasun laam gi nag day jëm ci joxoñu laxdi bi mooy laam gi ci laxdi moom mooy lu gi waaye kësun ji mooy lim bi mooy ñaar fukk ak juróom-ñaar keef gi ñaar fukk la racine juróom-ñaar boobaa kësun mooy nekk ñaar fukk juróom-ñaar mooy nekk laylatul xadar boobaa su fekkee nag dafa nekk benn panu lis nay ni wolof naa ko alterné nasaraan naa ko lundi su boobaa niyetun lay doon ba tey noon gi day jëm ci noonu lis nay ni gële waaye yaa yettun ji mooy di nekk lim bi yaa bi fukk la tàddaro bi juróom-ñeent boobaa mu nekk 19 kon 19 ci ramadan boobaa mooy nekk bisu laylatul xadar su fekkee dafa am benn panu sulusa mooy talaata wolof naa ko talaata kee naa ko mercredi kii français naa ko mardi su boobaa saxakun mooy nekk lim bi saxakun waaye ba tey ñettoom gi day jëm ca sulusa yi maanaam xakkun ji mooy lim bi alkubeer gi juróom la keef gi ñaar fukk muy nekk 25 bu boobaa 25 mooy nekk laylatul xadar bu ko fee su fekkente ne arbuha mooy àllarba te kii naa ko mercredi bu boobaa rayes mooy nekk lim bi ba tey raagi day jëm ci raagu àllarba gi rek yaa bi ak racine bi mooy nekk yaa fukk la racine di juróom-ñaar muy nekk 17 ramadan boobaa mooy nekk laylatul xadar su fekkee alxames la feeñ alxamis wala naa ko alxames nasaraan naa ko sodi su boobaa xàkka jun ma tey xàggi rek day jëm ci xeege ci alxames waaye këjun ji mooy lim bi keef gi ñaar fukk la jin gi 3 boobaa 23 mooy nekk kii laylatul xadar 23 ci ramadan mooy nekk laylatul xadar bu fekkee aljuma la wolof naa ko ajjuma keenaa ko vendredi nasaraan su boobaa jukkatun ba tey jugi day jëm ci jugi ci ajjuma ji rek waaye katun ji mooy lim bi ñaar fukk ak juróom-ñeent bu boobaa 29 ramadan mooy nekk laylatul xadar bi bu fekkee dafa feeñ asabti wolof naa ko gaaw nasaraan naa ko samedi su boobaa sa akun ba tey sagi day jëm ci sagi ci samedi rek waaye akun ji mooy lim bi ba aggi benn la 1 la keef gi di 20 muy 21 bu waa 21 ci ramadan mooy nekk laylatul xadar kon may ràññale leen kii bi noonu ni mu tëddee rek yomba jàpp la daal noonu daal moom la doon defak di leen rek ñu ngi leen di siyaati leen balaq di ñaan borom bi subhanahu wa taala boo leen fajal seen aajo yëpp faj ay aajo mboolem bi barki Sëriñ Tuubaa jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu aouzu billahi mina seytaani rajim bismillah